neena xamne ma ngi jaayante ak yeen ma ngi gëna jaayante ak yeen wa serigne bi meuma jaayanteel fasiyene ko and ak yeen jëm ci serigne bi rek non rek la demé fala yiw tambale te lolou alhamdullilah rabbil alamin ñun seigne touba tawfik lañu am ndax yalla moko def ci ñom te mu ngi ko fayé kat bu doy waye do ma lama dafa bari dafa reey beut dafa bari lu mbeug mel na jombali wul dara bopam do ma na bopam rek bala mo gis dara dafa gis bopam ci bopam kon nak ginnaw non la demé ku ri beut na sa rité na sa yité yi na sa xéré yi na sa pesti bir té yi lolou mo bax ci ñun am na ñaari ngeenel do ma dama lañu té yalla mo waxal bopam ni mo téel do ma dama non non Serigne Touba lañu ndax suñu bo mom la xam mu def suñu xol suñu tuwaay ci ñu xol def ko suñu xel def ko suñu lepp kon am nañ to xex ba nopi ba naan bo la ko bar amé tranga wodo sumur tadiyam anni wa al karati tuna waye do ma demé lolou doy ko doma dama lol doy ko den kenn ku ne bo xañon yaay na ci kaw na ci kaw nak ne nek ci kaw ga ci am ñariñ modi yité wo yalla yobul ci kaw jamu yalla yobul ci kaw ngeen ma señ do yobul ci kaw boko kaw mom day gëndi kawé di wé rek li am solo modi li nga xamné ci ngay dund sa roh di ci dund té roh bu dundé nit ki taxé kon nak li dundal suñu roh li dundal suñu roh bu ko nañ ko xam bu ko sagane roh yalla rek ko mo xo meuna dund ci ci yalla rek la meuna dund lolu mo tax serigne bi liñ ko fiñ ko gisse ba fiñ ko noppé gis ci mom rek la nek waye nek ci borom bobu dañ ko meuna teñki nonu rek waye dafa nek non borom nekal ko ci jamm ni bëgg gindi jamm yi yëpp ñu am gindi ci seen borom ko mar jamm ñepp yobul ci seen borom lool rek moko fi bayyi won atatani nagal jabaru do halihal kullal hida khas ngeen am ko mo tawfik tawfik ko bëgg seigne touba am do waye yi khas ngeen am kullal hida billahi la tar tayalla kamaitani kullazi khas ngeen am ko mo tawfik ko bëgg seigne touba am do waye yi khas ngeen am ngeen am ko mo tawfik tawfik ko bëgg seigne touba am do waye yi xaar ngeen am ya bari al khalqun lina madu lazam wa qul bil hajran jannati allah anta Thank you.
لا إله nan gurgulu rek wax ji mesul nan gurgulu ndax boko fi wor nonu damay wax ni rek nan gurgulu ci waxtu wonañu jema xam señ bi waxtu wonañu jema dund señ bi kon ñaari baat yoy ñu wax wessu waye lima wax lepp ci ñaari baat ñoy la jëm gurgulu gëna xam señ bi gurgulu gëna dund señ bi bu ñu xamé señ bi rek raw ñu ko dundé nak kawé nek len ci rek day gëna neex rek di gëna bax di gëna sel di gëna baaje la rek nak bu len gëss bu len taxaw bu len deglu len lu ndi jëme ci li fatbarakallah no ngi len sen sante suñu borom nak minu bolé serigne bi ndax serigne bi minu bolé waye mi ngi xamne lo nga xamne dara and ak yeen sama bokk yi nga xamne dañ leen tuddu Serigne Touba nak taxu ñu may wax ñom samay sang lañ waye talibé yépp ñoy samay nawlé talibé yépp ñoy samay nawlé lama bëgg sama bop rek la leen bëgg lama yéne sama bop mom la leen yéne serigne bi neena alhamdulillah rabbil alamin jere jeufati mune ñi ngi gëna sante bu baax di gëna gëreum ci taxaway mune kon nak buñu ci kenn mak mune ni rek la mune na jublu gi di genn yitte ji ne yenn mune buñu ci kenn mak mune ni rek la mune lepp mi ngi ci lolu mune jublu ji ak yitte ji rek mune jublu gi nay genn jublu mune yitte ji nay genn yitte
mu ne buñ sobo ci wowu yoon mu ne suñ lepp biir ak bit day defaru mu ne suñ lepp yit day yomb mu ne ci li ñu nek ci le suñ noflay ji nek mu ne suñ ci le suñ noflay nek mu ne tadar jiguñu tay geulak ludul sobu ci wi yon rek non rek la deme jeur ngeen jeuf mu ne ñi ngi ñaan ngatanuk serign bi rek ak ak womatam ci ngeeneelam ci mbaxam ci dara jam ñu ngi ñaan lolu rek di sant ñep mu ne lolu itam ñoo ngi sant ñi ñiko bokal ñep mu ne xam na ne ña ngay def seen kem katan te mo ko xide nek xide yi mo nu wara dakal lepp lu ñuy lek lu ne dag xide mo nu ko rek buy dal xel lu ne ci xet yi ngar na jang xasi mo gëna gaaw anda kon nañu gor gorlu rek wax ci mesu nañu gor gorlu ndax boko fi wor nonu damay wax ni rek nañu gor gorlu ci wax ci wara ñu jema xam feñ wax du wara ñu jema dundu feñ kon ñaari baat ñu do ko wër waye li ma wax lepp ci ñaari baat ñu dajum gor gorlu gëna xam feñ bi gor gorlu gëna dundu feñ bi du xam ni feñ bi rek raw mu ko dundé nak kawé ndax li serigne bi dogu tax ngeen def ko way gina man turu muntaha mo len tax juf ba ngeen defé ko ni ngeen ko defé lolo serigne bi rek nga xamné mo muntaha juf mom rek lay sa sama tant ak yeen yalla na len fayal yalla na len fay pay bopam len fay bop ba nopi fayal ma len ndax li ngeen def kat amul dara lo xamné adna li ci biram li ngeen def mo gën serigne bi neena alhamdulillahi rabbil alamin dere jeufati mune ñi ngi gëna sant bu baax di gëna gëreem ci taxaway mune kon dañuy ñaan rek ngatanuk serigne bi rek ak womatam jeer ngeen jeuf na ñepp tal seen loxo bismillah waxtu no gul noy ñaan mo sunu bon tol sunu tok ak serigne bi yalla ñu sunu wa gatt lu bokk to amata lu bokk yalla na leen sunu mom sam yalla neen sunu mom aar yalla neen sunu mom nangul seen jëf yalla neen sunu mom bay yelu yag yalla neen sunu mom bay ku bir ba na katan bir gëna mëna nekk ci liggéey seigne touba ñu ngi leen ko ñaar bu baax ci baax seigne touba ci barkem ci ngeenelam ci dara yam amin barke yalla nga fi yag barke seigne bisu Yalla nga fi yag barke seigne bisu Yalla nga fi yag barke seigne bisu